ginnaaw présentation wu téere bi nga xam ne mu ngi noonu ñu dugg nag ci dëgg téere bi moom lay wax ne mu ne yaqulu mu ngay wax balaa muy wax sax lii dafa di ab téere boo xamante ne dañuy wax ne képp koo xam ne taalibe nga képp koo xamante ne majzuub nga nekk ci faydu balaa ngay soobu ci faydu dëgg war ngaa jàng téere bii di ruuxul adab balaa sax ngay jàpp tarixa tijaan war ngaa jàng téere bii di ruuxul adab yaqulu mu ngi wax kan mooy wax ibrahim najlu ajil abdil ilahi ki nga xam ne mooy tajjaleeg alaaji abdullahi noonu ngay wax waxul ibnu waaye najlu la wax najlu mooy tajjali mu ne najli la haaj mooy doomu haaj kan mooy haaji mooy abdul ilahi mooy jaam ak yàlla bi kan mooy abdullahi mu ne badrina alwahaaju kooku mooy jaam ak yàlla bi nga xam ne moom mooy weeru badar bi ñuy leeralal bàyyi mu ne min baadi bismillahi ginnaaw bi ma waxee bismillah summa alhamdulillahi ma teg ci sant yàlla muy wax alhamdulillah kan mooy yàlla mu ne zi tawlil azimi yàlla mooy ki nga xam ne mooy borom may yu tedd yi almajdi yàlla mooy ki nga xam ne mooy borom may yu màgg yi ñu ne waaw bàyyi loo wax mu ne nasihatun lii nag téere bii ma bind nasihatun ak laaye biir la laaye biir ci ñi ko xamul muy conseil la nag conseil bi nga xam ne moom la jëmale nag foo ko jëmale mu ne min nii laaye biir gi mu ngi tukkee ci man ilaa iqwaani jëm ci mbooleem samay mbokk baay bu waxee ay mbokkam radiallahu anhu mu ngi si jublu mbooleem jullit ñi ndax moom lañ wax ne mooy seexal islam dégg nga ko de kon nag baay bu waxee mbokkam yi rek jullit ñi ñëpp la si jublu de lan la leen di laaye biir mu ne faltum si ku tariqata tijaani mu ne na ngeen jàpp ci tariqa tijaan bi de na ñëpp jàpp tariqa bii nga xam ne mooy tariqa tijaan ñu ne waaw tariqa boobu mooy ban tariqa mu ne tariqa mahdil fadli tariqa boobu tariqa bu sell la ay ngeneel yu sell moom la tariqa bi am de wa ridwaani ak ay ngërmaande ñu ne waaw tariqa boobu nga ñuy oo ci luñ ko sos baay mu ne usissa soseef na ko bi sunnati ci sunna wal furqaani ak alquran de tariqa bi daal amul ci lenn loo xam ne dañ koo créé waaye lépp mu ngi jóge ci sunna ak alquran de ndax am na ay dalil ndax alquran digle na ne istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara waaw alquran wax na ne jéggalu leen seen borom ndax seen borom de ko aji jéggalaakoon la wax na ne faalam annahu la ilaha illa allah baatu la ilaha illa allah dikk na ci alquran waaw julli ci yonante bi tamit yàlla moo wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kon kay li Baay wax ne ñu ngi ko sos ci tarixa ci sunna ak alquran mu ne loolu dëgg la de léegi Baay wax nañu ne nañ jàpp tarixa tijaan mu ne ñu tarixa boobu tarixa bu sell la ay ngeneel ak ay ngërmaande ñu ngi ko sos ci sunna ak alquran léegi nag Baay mu ne wa laazimu na ngeen taqoo wa laazimu na ngeen saxoo laazima zi tariqi laazim ak yoon bi maanaam saxoo leen def laazim subaak ngoon saxoo leen di def wasifa saxoo leen di wirdu jumaa ñu ne waaw Baay bu fekkee saxoo nañ ko nag lum ñuy jural mu ne bidaa ci saxoo bi ngeen ko saxoo yu naalu ci lay xamee arribuhu bénéfice bu fekkee saxoo ngeen ko ci ngeen di amee bénéfice de bi taxqiqin dëgg-dëgg bénéfice ci jàpp tarixa tijaan saxoo ko Baay mu ne ci na la nit di amee dëgg-dëgg bénéfice mel ni rek ñun ñëpp ñu buur daw dem jàpp tarixa bi waaw dal di tëdd nag jàpp ne ñun am nañ bénéfice Baay mu ne mukk falasta fi aqzi tariqi tarbahu mu ne falasta déet muy nekk fi aqzi tariqi ci jàpp tarixa bi rek tarbahu ci ngay bénéfice o yow ma ne la demal jàpp tarixa bi boo ko jàppee nga saxoo laazim bi ci ngay bénéfice woo rek nga jàpp tarixa bi tëdd yaakaar ne loolu rek moom mooy bénéfice mu ne déedéet mu ne bi mu ne lu duhut rek ilaa lu duhut isa kunta soo nekkee dawaa man nekk gu sax dakk tuslihu di sellal jàpp tarixa bi kese
loolu mënul tax nga am bénéfice. il faut nga boole ci nekk wu sax dàkk di sellal mboolem li nga xamante ne say jëf la. mu ne fokk nga boole ci rek di sellal say jëf. moo tax mu ne mukammilan na ngay motal surutahu sartab tarixa bi al muqarrara yi nga xam ne moom lañ saxal ci tarixa bi. mukaabidan ngay jànku hanteel aadaabuhu ay tegginam al mu'tabara yi nga xamante ne moom la ñu tudde maanaam mboolem teggin yi nga xam ne nekk nañ ci tarixa tijaan na nga ko jànku hanteel te tamit teggin yi nga xam ne tudd nañ ko. mu ne jànku hanteel ak yëpp de soo ko defee muazziman nga màggal li ahlihi ci ñooñ tarixa bi waa tarixa bi yëpp nang leen màggal jami an ñoom ñëpp nag képp koo xam ne rek ci tarixa tijaan la boo ko gisee nang ko màggal. mu ne laa siyama rawatina nag xaasatu ñi nga xam ne dañ leen a tànn. su waxee xaasa yi rek mooy muqaddam yi nga xam ne ñoom lañ ijaasal ci yoon bi. mu ne ñooñu ñëpp nag koo ci gis rek mu ne nanga ko màggal de. mu ne kun na nga nekk mu tee an koo xam ne aji topp rek ngay doon de. kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne mooy njëlbeen ak téere rek ruuxul adab bàyyi di si jàngal nag taalibe bi ak maj sob bi lépp loo xam ne rek bu ci xawee mooy tegu na ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jubi rawatina nag ndaw ñi. ndax boo gisee bi mu tàmbalee wax ji rek yaqulu la wax. yaqulu nag bu ko waxee fiilul mudaariw la ko arab di wax mooy wax jooju dafay continuer nga xam ne maanaam minal azal ilal abad la. wax jooju amatul taxawaay jamono ju nekk rek bàyyi mu ngi wax. léegi nag foofu la ñuy taxawal dars bi incha allah bu ñu fi yàlla indi haatee aljuma ci waxtu bi ñu continuer rek ak yéen ci ida sarata fi dikaaril wirdi nag léegi boo sooboo nag ci pour def wirdu tarixa bi bu fekk nga jël ko ba pare nan nga koy defee ak teggin yi lan la. mu ngi noonu moo tax mu ne yaqulu yaqulu mu ngi wax ibrahim najlil haaji ki nga xam ne mooy tajaleeg alhaaji abdul ilahi ki nga xam ne mooy jaam ak yàlla bi badrina mooy weeru badar suñu alwahaaji ki nga xam ne mooy aji leeralaa koon suñu min baadi bismillahi mu ne ginnaaw bi ma waxee bismillahi summa alhamdulillahi ma teg ci sant yàlla de zi tawli yàlla mi nga xam ne mooy borom may alazimi yu tedd yi almajji yu màgg yi de nasihatun lillaahi biir la min ni bu tukkee ci man ilaa iqwaani jëm ci samay mbokk de ma ne leen faltum siku na ngeen a jàpp tariqata tijaan yi ci tariqa tijaan bi de tariqa mahdil fadli tariqa bu sell la ay ngeneel de wa ridwaani ak ay ngermande aussi sa sos nañ ko bi sunnati ci sunna wal furqaani ak alquran de wa laazimu na ngeen taqoo laazima ji tariqi laazima ak wirda ak yoon bi de bisa ci taqoo boobu ñu naalu ci ngeen di xamee arib bénéfice bi taqiqi ci dëgg-dëgg falasta fi axdi tariqi mu ne déet ci jàpp bi nga jàpp tariqa bi rek tarbaxu ne ci ngay bénéfice wo mu ne illaa lu duhul rek isa kunta soo nekkee dawaa man nekk gu sax dakk rek tuslihu di sellal de wala nga ne illaa lu duhut isa kunta boo nekkee tuslihu di sellal dawaa man faw mu ne mukammilan ngay jàng mukkal motal surutahu sartami al muqarrara yi nga xam ne moom lañ tudd de mukaabidan ngay jàng ko xante aadabuhu ay tegginu tarixa bi al mu'tabara yi nga xam ne moom lañ tudd de muazziman na nga màggal li ahlihi ci ñooñ tarixa bi jami'an mboole seen de la siyama rawatina al qaasa ñi nga xam ne moom lañ tànn qaasa yi mooy ñan mooy muqaddam yi mu ne kun na nga nekk de muti andi topp de aqiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi ndokkeel di jaajëfal beneen yoon waa sababatu ansaaru diin yéen ñëpp di ñaanal yàlla mu defal ñu dégg ak topp ñu ñaanal yàlla suñu njiit suñ kilifa bi nga xam ne moo joxe ndigal ci lii te di ko tàllal loxo moom it beneen yoon mu ñaanal ñu yàlla macha allah ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullah